dëgg la yonent yi su fekkee Issa ibnu Maryam la walla su fekkee Mouhamadou ibnu Abdallah la aleyhim asalaatu wassalaam kenn ku ne ci ñoom wax na xeetam ni ko fexe leen ba bare waaw fexe leen ba bare yonent bi àgg na ci di wax ni yéen lay tiitaroo ëllëg lu ngeen gën a bare ma xeeb waaye du tax nag bëgg-bëggam boobu wàkk xereñu yàlla mu ko yàlla rus na ko bëgg na ko waaye sunnaam ak xereñam du bàyyi kenn wàkk ko yonent yàlla Issa it wax na ko nee na na ngeen bare wante amul woon soxna benn bëllëreem waxoon na ko ni ko duñ la wutal soxna mu ni ko lu ma ko doye mu ni ko nga am ci takkandeer mu ni ko pour lan mu màgg xeex ak man walla mu dee ci diggante bi may naqarlu te mi ngi wax ñépp ni na ngeen bare pour wax la ni lañu wax lañu moom waaye xere ñu yàlla yàlla ko moom am seen benn taalibe bu leen ko firil ko ñaari yonent yépp wax ni lidu lil mawt wabnu lil xarab waay am leen doom ndax dee am lu mu dunde waay am leen kër yu rafet ndax ràpp am fu mu dëkk xanaa waxin la ci ni benn du ci tardé waaw waay jur leen waaye ndax dee am lu mu dunde waaw tabax leen waay ndax ràpp am fu mu dëkk waxin la waxinu yar la lu jafe la seen déggin ñoom lu jafe la nit ñi am déggin bu toll noonu te jéem ko nag ayul